yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله bokki jullit yi bokki taalibe yi Ibrahima Diop ndongol Serigne Cheikh Diop Sadikh maa ngi leen di baalu àq saa yu ne di leen baalu àq di leen ñaanal koorub jàmm di leen indil naafila guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu yàlla suñu borom doole ay leeram di wax ne képp ku ci julli juróom-benn rakka ñetti selmal la rakka bu ci nekk fatihatul kitab benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon mu ne ku ko julli ku ne ak payam moo di ajana te ku ko julli suñu borom dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaane aajum suñu borom dana ko faj mu ne suñu borom dana ko fegal saytaane bu du ko mënal dara mu ne te bu ndeysaan buy dee dana di yàlla ak gëm mu ne ndeysaan te kuréel bay njëkk a tabbi ajana ca lay bokk yàlla suñu borom nangul julli gi ak koor gi te defal ñu lu julli gi ci barke nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ñaanal koor jàmm kon ndeysaan juróom benni rakka la ñetti selmal rakka bu ci Murid Sadikh TV bul fàtte abonné yow mi yow laay waxal bul fàtte abonné del som mbaa ngay commentaire te del partage suñuy vidéo yaa xayra